auzu billahi mina sheytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a rek ñëw leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér di ko sàkku ci yéen rawatina yéen jamono ci Daaru Salaam Sibaabu. Daaru Salaam Sibaabu dana seet wala seetale wax la sarax wala wax la sa càngaay foo ma dem defe ci ko fa nga dem defe ci ko fa ñoo ngi leen di jaar baax a baax a baax. yàlla na yàlla sotti jàmm ci réewum Sénégal. réew mi fi mu toll nii jaxasoo na coow yi bari na xëccoo yi bari na waaye yàlla na yàlla def jàmm yàlla rek nag mooy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm kon suñ borom tabaaraka wa taala moom yàlla na yàlla defal jàmm ci réew mi. kon lii ngeen di gis mooy sébéritu giléem ak cuuraayu libaan dafa baax nag ci ubbeeku. yow mi tëju te bëgg ubbeeku yow lañ ko di tey amul bind amul maas amul dara da ngay dem rek nga composé ko jënd ko ci niñ la ko waxee nga defee ko noonu boo ko defee suñu borom dana la ci jox résultat. kon gis ngeen ko lii ngeen di gis mooy cuuraayu libaanu zakar moom nga dem nga jënd lii nag dafa ndaw mën nga jënd lu ëpp lii boo mënee jënd liibar jëndal liibar boo mënee jënd genn wàll liibar nga jënd genn wàll liibar boo paree nga dem nga jëndaat lii ngeen di gis mooy sébéritu giléem lii ne ci mbàq gi mooy sébéritu giléem mooy lii ngeen di gis nii. boo ko wutee ba pare jàkkati garab dañ ko am ñoom boo wutee sébéritu giléem nga wut cuuraayu libaan bii nga boole leen ñoom ñaar dëbb ko ba mu nooy nepp boo xëyee nga di ko suuroo door a wuti ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala suñ borom dina la ubbi lu baax la ci wàllu wërsëg lu baax la ci nga xam ne xëy di wuti te amul bind amul maas. yow jëndal sa cuuraayu libaan nga jëndaat sa wut sa sébéritu giléem nga boole leen ñoom ñëpp dëbb ba mu mokk rumbax nga def sa pot heure boo xëyee bala nga génn sa kër nga suur ci lii de ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala képp koy def da nga ubbeeku ci wàllu am ci wàllu wërsëg ndax lu yéemale ndax sébéritu giléem bi amul garab gu ci nekkut. giléem day lekk garab gu amuti dégg day lekk garab gu ami dégg garab yëpp lay lekk moom giléem loolu moo tax ak leneen giléem tamit secret ci bare ci lu ci yàlla wax ci wàllu alxuraan kayfa ilal ibili xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat dafa joxe référence ci giléem ne xool leen giléem ni mu ko bindee giléem mën naa am 3 weer du naan lañ koy gis noonu ak yeneen yu bëri kon giléem a ngi noonu ak secret ci nekk yëpp nag ci wàllu mu mën di doon nag. kon lu yéeme la moom giléem moom lu yéeme la lii ngeen def nag yomb na lool te képp ku ne mën nga ko defal sa bopp moo tax ñu andi ko tey képp ku ne kenn ku nekk mën nga ko def sa cuuraayu libaanu sakar jàkkat cuuraay boo demee laaj leen ko am nañ ko cuuraayu libaan boo demee nga wut sébéritu giléem nga boole lépp cuuraayu libaan bi da ngay wut lu toll ci genn wàll liibar wala liibar nga boole ko sébéritu giléem nga bëgg ba mu nooy nepp nga wol ko ba mu nooy nepp saa boo xëyee bala ngaa génn sa kër nga suuru ci door a dem ci kàttanu suñu borom ku koy def saa maam dana yomb te ubbeeku tamit la ci wàllu wërsëg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.